dama bëgg nga wax ma yow nan ngay tatouer lëf yi. Exemple. Waaw. Xam nga yow da ngaa teew. Waaw. Mais mën naa la ñaan benn affaire mais Adama est ce que mën naa jaay réew ne wala ma jaay ma xaw a reewaale wala moo. Reewal reewal. Ok exemple. Sa yaay bu ñëwoon tëdd fii ne ma ci koo tatou kat damaa bëgg a tatouer ci suuf dama gën a. Damay teppi sa dajaw nday de. Non exemple dama. Boy damay daqaar sa nday de. Non boy boo ma ko waxee ma teppi sa tuunu nday de. Non damay damay boy damay opéré sa lafal nday de doo teppi sa. Non mais yaa ngi mel sa passe. Non sa tuub sa lafal nday sa yaay munta tatouer. Waa xool non xool attends xool yow yaa ngi mel sa passe. Doo tatouer sa lafal attends sa lafal nday ñaan ma attends doo tatouer sa tuunu nday xanaa sa yaay amul lëf yow. Sa yaay data bi li muy baissé moo ëpp ci lëf yi. Non man. Non dama ne la mënoo tatouer sa lëfal nday amul dama ne sa tata yaay mënoo koo tatouer. Lu tax taa ko tatouer sa lëfal nday. Non c' est que man sama histoire d'artiste man góor moom. Non déglu ma dama lan moo tax taa mu woo ci pour tatouer sa lëfal nday laa wax. Mais tàggu naa la. Ah boy damay kat sa nday de wax ma ne damay teppi sa dajaw nday de lii mooy lan. Wale bàyyi ko waa Thiolo xaaral bàyyi ko. Damay dëgg sa nday nga joolul. Non bàyyi ko. Daa ñu lay jool kuy jool may daqaar sa nday. Non bàyyi faal tamit bàyyi ko ci ne xaaral. Kuy jool may daqaar sa nday waaye sa waay yaay nga naan ay tatoué sa waay yow. Non exemple dama wax exemple. Damay dëgg sa nday de nga naan exemple. Non. Doo jël exemple sa lëfal nday. Waaw loolu laay jëlee. Waaw ajo kon demal waxal leneen jëlal sa lëfal nday exemple nga defaat. Ok d' accord bon. Waaw maa ngi tuub nag ci loolu quoi. Non amul problème. Waaw d' accord waa léegi exemple léegi supposons léegi maa ngi ñu bokk yaay ma ne ko léegi yaay kaay ma tatoué la exemple quoi. Kan bokk ñuy boy damay dëgg sa nday de. Jëlal exemple sa lëfal nday. Boy réew la. Tata bi bu ma koy tatoué waxal sama lëfal nday bu ma jëlee sama nday di tatoué lëfam bul ma jël exemple sama yaay. Waa Thiolo léegi xoolal waa léegi garaaw léegi xoolal bàmmeeru léegi garaaw quoi bàmmeeru balaa nga may coupé. Ok léegi supposons léegi gel bi ñëw ne ma salaamaaleykum maa bëgg a tatoué ci suuf. Man damaa bëggul jub quoi. Dama gën a am ci suuf mooy fan. Comprendre nga mu ne ma nii man ko bajo bi man ma waaw man ko loolu laa xam d' accord nii nee naa it ubbi léegi bu ñëwee àndaale dabalaaxoom wala ay cokkam wala ay xuuf man yor naa fi ay xolal yor man samay lamset laa yore ak samay ciseau. Ak samay huile massage lu ne laa yor. Ah kon huile massage yëpp day dem ci biir. Non. Yow wi ma yow mais yow mënoo bajo de bajo boobu xoolal bajo balaa nga ci liggéey.